waaw ji la Papa di nga noppi ñu pose question yi Sambit ji la ma nuyoo dafa am benn analyse bu ñu gis ci combat bi sa diggante ak Ada Fass ndax ku ne xam na ni mbër la moo xamante ni jël tànk taxul na daal ndax gis nañ sa combat yàgg neex gis nañ sa combat yàgg Ama Baldé ñoom ñu ñu taw am accès sa tànk macha allah nga wane sa xarit bu neex ba bëree moom daal ko ci tànk ni Ama Baldé mu jël Ama Baldé ku mos a jël sa tànk làmb ji jeex jël sa tànk nga jël kon ñu bëree bëri dañuy gis tànk yi ni mu mel ñu yaakaar ne tànk yu làmb waaye nit ñi ne ci làmb xam nañu tànk yi macha allah Ada Fass doon mbër moo xamante ni tànkam lu ko dugg moo ko moom ndax ku jël tànkam xam na ni da lay ko. dem man nag dem ma yow ah. man dem ma maanaam nga ci làmb une fois tey arbitre na fii Ada Fass si tànn la tànk guy gi day daw daal si tànk Ada Fass wala day bëree beneen bëree bu dul bëree jël tànk. Balla ñu lay nuyu ay waaw Balla ñu lay nuyu yow sama frère nga yow doomu Guèye nga heure bii nag Balla nag def nga heure bii nag waroon nga fekk ñoom benn professionnel bu fay ak équipe nationale waaye def nga heure nag boobu waaye yàlla nag mooy borom faale maa yori li ñaane yàlla rek tàggale ko ci nawetaan yi diisoo gi nga nekk waaw bàyyi jëli tànkam yooyu moom bu dee ma lay xaar ñëwuma bu dee ma lay xaar ñëwuma man duma songu bër te du ma mas a songu bër waaye bu dee moom ni ñu ko wax na ñëw bu ñëwee dama koy julliloo ci stade bi incha allah dama koy julliloo ci stade bi yow jëloo décision jël sa combat parce que bu niiree yaakaar naa ne Ada Fass day am ndam sa kaw. bi may bëreeg samay morom man maay def lépp di damay direeku nag boo déggee ba dem ma du jaagi dem mais damay direeku di yor bi jàpp la damay bëreeg man samay mag mooy xale na ñëw bu ñëwee julli de ku ne xam na ne dóor ci coupe nit moom mënoo ko dóor ci coupe bi jegewul ak ngeen jàppal dóor ci coupe nga koo wax tiital Ada Fass yóbbu ci wala dóor ci coupe yow loolu gëm na ci làmb yow jili xam nga ma musuma taxaw ci signature ak socc bii may sax wax lu ma deful musuma ko def Fadel it xam na ma moom mi yor micro bi xam na ne man musuma toog ci signature wax lu ma deful xanaa ma ñëw wax li ma def far def ci erreur ñu daan ma mais lépp loo dégg guy wax na ko ci làmb ji incha allah dina ko def ci kàttu Seydina Mohamed. benn question rek ñu bari une fois ñu ne combat bi yéen ñaar ku ci daan yow boo ko daanee amul fu ma yóbbu. fenn laa dul dem du ma sax bougé. am na fu ma yóbbu du ma sax bougé. ku ne xam na ni surtout Samba Xayaat mu ngi ci wet gi te dégg nañ ni am nañ ci information yéen ñaar lay du ma sax bougé loolu yóbbu ma fenn. ah voilà yóbbu ma fenn. mais une fois ku ne xam na ne Ada Fass am ndam sa kaw loolu mooy carrière bi Gouye Gui moom mu ngi am fay est-ce que loolu yaa ngi ci laaj. non fay ci yàlla rek la nekk man boo gisee Eumeu Sène may communiquer ci moom Eumeu Sène ñaata defet la tegal Eumeu Sène wéetul waxal boppam daane da doon toog di am problème 1000 francs ñëpp bàyyi ko mais bi mu nekk nii fi ne nii Eumeu Sène fu nga gisul sax problème la kan mooy tudd làmb te tudd Eumeu Sène ah làmb loolu la làmb gëma sa bopp rek munoo fi nekk naan nag lii mu am suba yàllaa ko xam li am suba yàlla ko xam suba dimanche li am yàllaa ko xam mais samay supporters incha allah dinañ kontaan ci Gouye Gui bu nekkee suñu borom li ma ñor mooy Ada Fass arbitre sifflé ñu fital jaar ma ak moom muy dóor gauche may dóor gauche fu waay dal nag baax ku gën a diis loxo yàlla na yàlla may ndam ku gën a iñaan ci combat bi dóor yàlla na yàlla may ndam bu ko defee nag ñu xam ne ñun ñaan ñëpp bëgg nañ combat bi moom na iñaan ma iñaan rek kenn ku ne bu ne tëll sa morom reporté nga ne ko tëll amateur yi taxaw. d'accord Gouye Gui laata combat bi taxaw dama laa jël si émission boo xam ne direct la ko def sa buntu kër. daanaka dañ faa jógee rek combat bi taxaw. ma ne la Ada Fass nga ne ma bés bu combat bi taxawee ngeen xam ne du ma moroomam en direct la Dakar Buzz moo tax di ko gis. Gouye Gui ba tey gëm-gëm boobu mu am ci maa mën Ada Fass maa ko raw ci làmb ba tey Gouye Gui bi nga dégagé loolu parce que dama gis beneen Gouye Gui parce que c'est l'image qui parle. Gouye Gui bii di gis. wute na ak Gouye Gui gisoon ci ginnaaw macha allah kenn ma la wax naa ko chaque jour. waaw laa loolu Gouye Gui tous boo xam ne entraîné na waaw laal naa bat mais gis nañ Gouye Gui boo xam ne boo xoolee xar kanam di nga xam ne liggéey na macha allah. ndax gëm-gëm bi nga amoon avant combat bi taxaw ci combat bi taxawee maa mën maa ëpp doole li ne ci man néew ci moom ndax mi ngi ci yow ndax boo nee da ngay taxaw xaar Ada bu Ada ñëwul mën ngeen noo guddee. waaye nag nañ jël tool bi waaye bi daay bëri naan ku naan yaay Lamblok ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar yaa ngi jàmm yow doomu Guédiawaye nga waaw dañ lay jox sa wàccuwaay jox la sa cër
dañ lay déglu sa analyse waaye da ngay wax làmb mais da nga naan carrément ci guy gi laa far. waaw loolu mooy làmb nag ñu ngi lay ziar bu baax jeex na làmb faral dama ko njëkk a bëri rek mais magante bi demeewul noonu man booy laa. sama rak kii sama rakk la mais kii boo gisee naa mag la mais xale la. magante bi sañte bi nga dégagé maa combat bi moom laa la wax. xam nga léegi yaa ngi naan bu Ada Fass taxawee nga taxaw yàlla buñ moom du taxaw mooy ñëw déggu li ma wax moo ëpp doole moo jël ñaari avance moom la public bi soxla moo ëpp public moo ëpp fit. yaakaar ne moo la ëpp doole. déggoo li ma la wax dama ne la moom moo wax man waxuma de moom moo wax kon mooy ñëw nit ki boo ko béy doole lay xaar yow moom muy ñëw yow ñëwee rek après boo ñëwee nga taxañ ko teg fa. dinaa fan guy gi la ñuy gis. guy bu pare guy gi bu pare guy gi bu pare waxuma la parantu de pare incha allah ci kaaru Seydina Mohamed. ndax da nga jet dimanche. lamb ji jarul fecc bu bari xam nga lu may xaar. toog fu ma toog booy tegal ma ataaya lëwal ak deuxième balaa troisième bee dugg. arbitre sifflé ci la ataaya. innovation. loolu kay leer na. salaam ñu ngi lay nuyu. yaa ngi Aliou Boulaye yaa ngi koy dégg. jërëjëf ah waaw. kalla ci lañ koy ñu ngi koy doog tam dëmm kon yéex nañu ko tam dëmm de sa carrière di waaj yéex na naan ci lañ koy tamee dëmm gars booy mag leen de booy yow booy mag gi nekk sax yow booy ñun nekk ñu noonu de ñu nanoo gérer de ak ñoo gérer waaw maa ngi lay nuyu Mbaye naka mu def sant fi may ñëw mooy xam nga benn mara boo xam ne xamoon nañ ko ak yow waaw dégg nga waaw léegi gis nañ ko ak Ada Fass sax sama papa la koy woowee Mara bi kan la doo jóg du ma tudd tur doo kon damay toog ban Mara la mu leer teel la ñu wax Ablaye Diop Fass non kooku sama Mara waaw may ma ñëw non xale la non may ma àggale dañ ko xamoon ak yow démb ngeen seq lu bari tey ñu gis ko ak Ada Fass di ko ñaanal di ko jàppale boo xalaatee loolu est-ce que doo am di ko dindi loolu lan la koy def dama lay leeralal ci Ablaye Diop Xaas bi nga wax yàlla def na musul xam sama soxla te àdduna des ñaari fan du ko xam benn moom moo ma cherché xam ma man ma cherché ko xam ko parce que nit ki du ñëw di la xam nga ne ko du ma la xam contre Siteu bi ñuy bëre Mbaye da nga maa wax lu leer dama lay leeral parce que xam naa li ngeen numéro dama lay leeral mu leer naññ contre Siteu bi ñuy bëre la fa nas dem ñu waxaale mu génn loo ay power mu njëgu 150 millions yooyu ay xaw ma yan mu génn ko power bu bari boobu demaguma ak noonu ci moom contre Siteu dem naa këram benn bis bu nekkoon parcelle mu am ay jaan yu fa nekk mënu ma ndax ñeme nga sangu ma ne ko sëñ bi ndam rek laa bëgg ma dugg foofu sangu ci benn njax génn jour lamb ji indi na ay bagage bu nekkee bu jaaree sama kaw yàlla na ma Ada Fass daan da nga wax dama lay leeralal sama lamb laay def bagage yi bi mu ko indee ci benn Kia bu fekkee bagage yooyu utile naa si dara yàlla na ma Ada Fass daan beneen bi ñu séq jàmm tamit soxnaam bii mu takk tey au passage du ko nuyu Sumbulu toog nañ benn guddi mu may laaj ci moom ma ne ko jigéen gënu ko barke alxuraan karim barke Seex ma ne ko Sumbulu jigéen gënu ko loolu gàttal rek point parce que loolu li tax ma def point su fekkee moom génn am na doxee ma teg lépp ci taabal leeral loolu no xaaral rek yaa ngi dégg ma xewle jamono boobu ma xewle mu bàyyi otoom indi fa benn ras ñëw ndawtal ma rafetlu ko musuma toog jëw ko ci mbër su amee na ma wax musuma ko ñaan musuma ko nañ dem fenn mu jël na ma yóbbu ma ci benn mbaaw man ak nas mu ne ma dama la may ay terrain bañ demee nas dafa wàccul mu ne ma mbër maamul lii ay këri jàmbur la ñu yéegaat dem séq jàmm mun naa jox lu bari nag mais da nga ne da nga koo xamee ak Ada Fass mu xamee man tey loolu gàttal rek suma xarit la suma nit la séquñu dara moo ñoon am serse gis ma dem na ba ci léegi seetaan na beneen booy bu génn bu nekk ci moom jeex na point leer na voilà